sama plainte ngeen ànd ñu ànd ma leeral li may leeral le 21 décembre 2021 la Macky Sall njëkk gisante ak Adji Sarr xam nga Macky Sall lan la wax Adji Sarr bi mu gisante ak moom ci palais de la République dafa ne ko Adji Sarr laa gëm ne an ëmb bi ma wax kon bu naan moom bokku ci complot bi dañuy fenn moom moo prévoir complot bi nii tey parce que moom mosu amul pour le Sénégal pour moom Sénégal dil la les amis mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi rek ñoo war a Sénégal nguur goo xamante ne dañoo gis ay famille yëpp nekk ci Mansour Faye maanaam Faye Sall yaa ngi dégg Babacar Faye maanaam bàyyi ñu kenn xarit yi yëpp ñoon nekk seen table à manger yëpp dañoo jël jox wala lañ ci seen pouvoir yooyu noonu tey ñun tey ñu xeex rupture boobu noonu tey man maire bi ma jiite exemple laa joxe wax ma bu jiitaru dama yàgg wax li may campagne ma dama leen bés bu ngeen ngee sama benn mbokk xëy ci biir maire Kër Massar Sud da ngeen ma wàcc si wayn waa Kër Massar Sud parce que am nañu am compétence dëkk bi am diplôme yi sama waa kër am te nekk doomu Kër Massar kon sama waa kër kon man lan moo war tax ma war jël sama waa famille dugalee ci maire bàyyi ay doomu population bi loolu bu ma du rupture moo tax vérifier leen fu leen neex ba ci coow extrait de naissance yi ngay dégg amul Kër Massar Sud parce que ñun au moins ñëpp xam nañu ci fulla ak fayda ak ci respect ak bëgg Sénégal kon ñun loolu dañ ko yàgg wax ba ci nga gis sax ñuy dem ba di ma diaboliser ak ambulants yi nee nañ ñoom da nga may diaboliser ambulants yi mooy télé bu waan ngi dani parce que vendredi ba le passé ci la doon def naan Bilal defal ni ambulants yi di diaboliser bii di ñëw ñu naan ay dafa génnee fital man politique gentleman laay def man dama ci politique vie privée boo génnee vidéo ci nit da ngay génnee vidéo complet nit ñi diglu xam fan la commencé fan la yem mais doo dem dagg li nga bëgg a dagg pour diaboliser loolu dafa ñàkk fee c'est terre à terre ati leen yu tuuti yooyu ñun xam nañ suñu jëm xam nañ li ñuy def xam ngeen ni ci maire passé fii liggéey ci Sénégal di defal chaque Ousmane Sonko féete Bassirou Diomaye Faye man la wala boog ñun la waa Kër Massar Sud mais tey lan ngeen xam ngeen moo tax ngeen ni buñ nga yàqalee dara yàqalee Ousmane Sonko mais noppalu leen te population bi dañoo mature dafatuñu manipulation dootul jàllati fii ambulants yi ñun duñu def di wax nañ leen ko ba taay ndax buñ ko defee rek amatul sens mais des fois wala dafa ni weddi du ragal mais dindi tuuma la moo tax ñu bëgg a leeral ambulants yi bi ñu leen jàppee fii avant may nekk maire loolu ñu am ak problème maire sortant bi fi nekkoon dama taal maire Kër Massar bi mais man mii wax ak yéen ñi tey bi leen tëjee plus de 40 ans et quelques booy man maa dem génne si kaso bi man maa fay avocat boobu nekk mu mel nekkuma dara dem jël Assane Diomba Ndiaye ni ko xale yi nga xam ne leen tooñ injustement dugg leen ci kaso yi damay ñaan nga taxaw ma xale yi génn ci biir kaso yi man maa defal ambulants yi Kër Massar te mënu leen ma jaxase ñooñu daf leen nànk moo tax chaque jour nga dégg nga gis ma dégg fi leen suba gi bëccëg gi ñu ànd nekk ci méga di reer di waxtaan xam nañ relation bu solide ndax boo yooyu ay góor lañ ay nit lañ te lañ leen respecté xam nañ deuxièmement utal naa leen solution pour sédiment fi mu nekkoon bu njëkk bi pour état bi ji mu leen ko jëndal même bu leen ko mën a luyeel ñu dafa dugal leen fa reboiser leen foofu recaser leen foofu wa illah troisième solution ma teg te mu gën a pertinent moo ne dugal leen biir CICES bi foire parce que bu CICES bi foire bi xam ne day tëju pendant des années ñëpp gis nañ ni foire bi Sénégalais yu bëri xam nañ ni day tëj 1 an wala 2 ans ñu da ko tëji mu nekk foire internationale mais pourquoi foire boobu tey mën ñu ko tëji jox yenn pavillons yi ambulants yi foire internationale amee ñu tëji pavillon yëpp comme ça ñëpp mën nañ boo ko jaayandoo mu am sens ambulant bu xëy xam fi nga war dem jaay ji Sénégal bu xëy xam fi nga war dem jëndee ji ñi des si quartier yi ñu dugal ci biir marché yi ba xam nañ nit ñi mënuñu jóge yenn site yi di dem foire mais comme que foire bërëb de comme bërëb commercial boo xam te ni bu ubbee Sénégal dañuy jóge fu ne dem di fa jënd ji mais loolu nga may sens Sénégalais yi kon ñoo ngi propose ay solution kon ñu nag yéen amuñu problème deuxièmement nag coow li bëri na ku nekk naan Bilal waaw lu tax nga da nga bëgg a nekk maire Dakar te Kër Massar bokk ci département bu Dakar dama leen ni man li may prôné mooy le métropole ñu fexe ba jël maire Dakar mu nekk maire régional kon ni maire New York nekkee maire New York Idi Adam jiite ko kon ni maire Washington nekkee maire xam maire département maire régional comme ni maire Paris maire mais mënuñu rek jël benn maire yi gàtt vision gàtt xel kon ñu lan la fi indi bu fekkee def ñu loolu ñun da nga war a bàyyi li fi Senghor defoon ab yi def laa ñu war ko bàyyi mais da nga ko war a yaatal Sénégal développé na Sénégal yaatu na kon tey dañ ciy wax lu simple la lu am solo la mooy naka lañ mën a def tey ba di def le métropole mu nekk maire régional déjà Kër Massar ma gis am na espace Malika plage am na espace Tivaouane Peulh am na espace Lac Rose am na espace yaa ngi dégg yi am espace ci Sénégal dafa bari mais bu fekkee ni
compétence mun fa egg si mënoo fa def dara parce que y a des compétences territoriales